waaw mbokk wax dafay laaj nag am ñu ñoo boo leen jox xaalis wala dara joxe leen ko càmmoñ daal day diis ci ñoom gann waaw mu ne da xam na ne joxe ndeyjoor a gën waaye daal càmmoñ dañ ko àggale foo xam ndax àgg na fa waaw xam naa daal suñ ci waa radiyallahu taala waxoon na ne is jumiha al xayru fi littibaai wa jumiha al charru fi libtidaai ne lépp yiw suñu borom da koo dajale ci topp sunna lu mu doon nga seet na ko yéen def ko sono alayhi salaatu wasalaam waaye lépp ay nag mi ngi ci mooy sunna te ñëw na ci xadis yoo xam ne yoon saa sam kaanu yuhibbu tayaamun mastataaxa fi tuhurihi wa naalihi wa tarajjulihi feneen mu ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yuhibbu tayammuna mastataaxa fi sha'nihi kulli fi tuhurihi wa tarajjulihi wa tadaxulihi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëggoon lool ndeyjoor jiital ndeyjoor ci lépp lu mu daan def daan jële it ndeyjoor daa ko lekke it daa ko joxe kon nag day mel ne lay hadiyu nabi alayhi salaam mooy looy def ci ñu war a defe nag ko sa ndeyjoor ya ca des na lu mel ay dindi sobe wala wokkutu wala wokk suuf tànk mbaa laal ko wala dindi lu ca takk yooyu moom ñu def ko càmmoñ ba ci boo jullee ba sax bay faxas sa jëbi suuf si takk nga def ko càmmoñ yu mel noonu waaye yu dul yooyu daal di jëfandikoo ndeyjoor moom mooy sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam wallahu taala ahlam bi sawaab